ma waxaat ko ma ni Serigne Touba musul nekk numéro 4 signé wul xul wala ahad amul woon 84 marabout wala 86 marabout yu fa doon lekk ay yàpp xaj foofa ca Saint-Louis. ndax vidéo bi nga xamante ni dama koo def gis naa si ay réaction ak ñu may envoyé message ñu bëri di ma saaga ndey di ma wax wàccu ñaaw te yéen gënu leen ma nekk murit gënu leen ma gëm Serigne Touba. ci yoon wi laa juddoo duma ko bàkkoo nag ndax bëri na ñoo xamante ni ku ne yaa ngi wax naan ay sama maama def lii sama maama def laa man nag day lu wér sama maam Masseer Sill mi nga xamante ni mooy sama maami waajur Mbay Géey Sill di sama maami ki jur sama yaay muy Fatimatu Sill moo njëkk a jébbalu ci borom Daarul Muxti ci le 10 août 1895 sa Mbàkke Baari Jolof bi sëñ bi di wàcc tukkeem bi. kon man dama bokk ci yoon wi juddoo ci. du ma waxal Serigne Touba dara lu amul jomm naa ko ndax Serigne Touba dañ ko war a waxtaane ci dëgg. numéro 4 boobu nag ak sañe beeg yàpp xaj yooyu ñuy wax dafa nekk loo xam ni yombut a weddi ndax boo ko waxee ci jumtukaay yi muy ci lënt mi internet bi. génération bi nga xam dañ ci tombé ak ñi ko doon dégg dana leen choqué ndax xam naa ni ñoom xër gi ñu xër ci Serigne Touba bëgg ko moo tax loolu ñu tàmmoo dégg boo ko waxee rek ñu ni déedéet waaye nag dafa neexut a dégg waaye daa wérut te wax ji yanu maanaam ku ne xam na ko. bureau ba ca Ndar niñ koy nettalee buñ koy nettalee dafay mel ni ab film buñ fa joué woon la ñu koy wax. kon 1895 muy 5 septembre 1895 conseil privé laa la wax nga xam ni conseil privé boobu ñoom tubaab bi décidé woon nañ avant ni dañuy yóbbu Serigne Touba Gabon ci rapport bu siiw boobu ci le 10 juillet 1895 muy rapportu Leclerc boobu mu defoon Jolof wax ci ay wax yoo xam ni maanaam tegul fenn. ba Merlin di ko liiraat Saint-Louis ci le 29 août 1895 ak lañ ca yokk yëpp ngir bëgg sànki sëñ bi ci ay rapport yoo xamante ni dara amu ci. conseil privé 5 septembre muy Ndar bureau ba ca Ndar te Serigne Touba julli woon fa ñaari rakk yu siiw yooyu. bureau ba ca Ndar muy maanaam conseil privé ba Serigne Touba moo fa nekkoon ak Dut Seck El Mogdad mi doon interpréter Serigne Touba ñoom ñaar nekk nit ñu ñuul ñoo nekkoon ca bureau ba ak tubaab yi. keroog ba ñu paree ca conseil ba ndax conseil privé ba mënuñu ko tuddee àtte ndax bu ñuy àtte di nga am avocat waaye sëñ bi amul avocat bu koy plaider kon tubaab bi seen décision la ñu jëloon bañ ca paree ñu ni sëñ bi dañ koy déporter Gabon weer wu dee dinañ ko fay 50 francs. ba tey tubaab bi binduñu ci rapport ni Serigne Touba lii la leen tontu. ñoo ba ñu génnee Serigne Touba ca conseil ba fan lañ ko yóbbu ca gaynde ga. léegi Serigne soosu ngeen di laaj na ndax ay sénégalais lañ bëgg a wax ni maanaam Serigne si fi nekkoon la déedéet. Afrique occidentale française le 16 juin 1895 ci lañ créé AOF. ci la ñu fale seeni gouverneur Louis Guillaume moom moo nekkoon gouverneur Sénégal. lieutenant Sodié moo nekkoon le gouverneur général mais ñëwul woon. Mouté moo ko fi jiitu Saint-Louis moo nekkoon capitalu Sénégal moo dem foofu convoqué Serigne soosu nga xamante ni ñoo bokk ci Afrique occidentale française te mu nekkoon juróom-ñetti réew. Sénégal ci la bokkoon Mauritanie Soudan muy Mali la Guinée Haute-Volta muy Burkina Faso Dahomey di Bénin ak Niger. léegi réew yooyu chef religieux ya fa nekkoon nga xam ne dañoo influent woon am doole bi Mouté installé ñoom la woote. Sénégal ci la bokk waaye bi ñu convoqué ñooñu Serigne Touba convocation dañ koo intercepté maanaam dañ koo nëbb. ñen ñoo ko nëbb wax naa leen bokk na ci Ma Abdoulo ak ku ñëw Ahmadou Ndiaye ak Ibra Fatim Sarr ak ñeneen ñoo nëbb convocation bi ngir bëgg a jaxase Serigne Touba ak Mouté ba Mouté meroon lool nga xam ni ba mu paree ci Serigne soosu yéen a ngi may dégg de ca rapport ba doo dem fekk fa benn tour boo xamante ne ci Sénégal la dëkk parce que Serigne su influence yi nekkoon ci Afrique occidentale française. léegi nag ndem Mouté wax nañ ko Serigne Touba du ñëw moom noonu la mel jaxase ko sëñ bi mu mer daal di wax Leclerc ni ko demal nga songi Serigne Touba Mbàkke Baari Jolof. Serigne Touba yëg ko woo borom Daarul Muxti mu yabal ko Ndar. keroog bi borom Daarul Muxti demee jàkkaarloo gouverneur mu xamal ko ni ko Serigne bi jotul convocation waaye bu ko jotoon dina ñëw
muute ni ko ndax dina ñëw mu ni ko dina ñëw mu ni ko 14h dinañ ko xaar jeewal. Serigne Touba bi borom Daaru Muxti di agsi ci 18 safar fajaru 18 safar ba mu tàggatoog borom Daaru Muxti ba pare 14h la Serigne Touba dajee ak Leclerc jeewal. sëñ bi jóge jeewal jaar Kokki jaar Belel Diop jaar Louga doog a agsi Ndar. sëñ bi def Ndar 37 jours maanaam 1 mois 7 jours Ndar. le conseil privé de 5 septembre muy bureau ba ca Ndar muy ñaari rakkaye fa sëñ bi julli woon dañ koy màggal at mu jot. conseil privé ba Serigne Touba ak Doudou Seck El Mogdad ñoo fa nekkoon te Doudou Seck El Mogdad moom moo ko doon interpréter. ba ñu paree sa conseil ba amul benn rapport boo xamante ni tubaab yi génn nañ ko fësal ni Serigne Touba lii la leen tontu. ci leen jëlee Serigne Touba yóbbu ko fa nga xam ni fa lañ doon xiifale gaynde yi comme lu ma leen waxoon ci vidéo bi te sëñ Muudu Xëri Busa nettali ko nga xam ne nee na Serigne Touba moo ko nettali boppam njaareem. waa sëñ bi bu fekkoon ni sëñ na ndax dinañ ko boole gaynde ga damay laaj rek kon loolu moo tax ñu yóbbu ko ca gaynde ga ak la ca xew ba ni ñu yóbboo Serigne bi Ndakaaru mu am fa ñaari guddi gu njëkk gi Serigne bi ba mu fay ñëw dafa fekk mu woor. ci lay waxe ni maanaam la ma daj ci guddi gu njëkk ca Ndakaaru su ma koy xalaat damay bëgg a jël ngànnaay jàmmarloog tubaab yi ndax métti. kon du ngeen dem ci archive nationale gis fenn foo xamante ni bind nañ fi ni Serigne Touba moo signé wala dañ koo numéroté numéro 4 déedéet fu mu am génn leen ko. du ngeen dégg sëñ Moussa Ka wax ko du ngeen dégg sëñ Mouhamadou Diop Dagana wax ko wala sëñ Moulay Boussa wala sëñ Muudu Xëri Boussa wala sëñ Mbacke Boussa lu dul jamono jooju ay diiwaankat nga xam ne booba yoonu murit amuñu woon accès ci yenn documents yi ndax booba murit yi xër nañ ci sëñ bi ba luñ leen naxe ñu nangu ko. joué nañ ko sax théâtre Bamba mos xam ak ñi daan ñëw ci màggal yi daan sol di nuroog sëñ bi di ko wane ba mujj gi sëñ Abdoulaye diiwaankat yooyu moom moo leen fi génne woon ñooñu ñoo ko fësal ak ñoo xam ne ñoo fi nekkoon daan def ay cassette man mi sama waajur daana séq ak ñoom émission ci rajo Lamp Fall bii daan jàkkaarloo ak ñoom ba ci lamp moomu jàkkaarloo na ak moom xamal ko ne ko cassette bu ma mës a def laa la wax de nañ ko dëbb te xam ne lu ma sa wax musul wér. xuloowuñ nag ngir ci sëñ bi déedéet waaye sëñ Touba tukkeem bi da koo ñoroon boobu da koo bindal boppam ñu war a yem ca la mu bind bañ cee yokk bañ cee wàññi ndax Serigne Touba léppam dafa leer. ñi may saaga nag di ma envoyé message ma saaga amul benn problème baal naa leen ndax xam naa ne da ngeen a xër ci sëñ bi dong waaye ni ngeen ci xëree noonu laa ci xëree waaye loolu nag moo jiitu sama juddu du yomba weddi nag maanaam tey nga wax ko nit du ko gëm ndax dafa yàgg way nañ ko xam nga wax nañ ko fépp waaye taxul nag li ma leen wax nii ma dellu si ginnaaw ni li ma wax nii man fu sukkandiku fu wóor laa ko teg sëñ bi musta signé wul xul walaahu ahad amul woon 84 marabu 86 marabu yi ñuy si tooñaale musu faa am fu mu am ngeen yor preuve yi génn leen ko wala ngeen ni kii nii moo ko bind wala tubaab bii moo ko bind waaye dama ne dem leen archive nationale ngeen dem xool yi conseil privé 5 septembre ndax di ngeen gis fu ñu numéro de Serigne Touba.